بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. Mou melni bodé faral du suivre ci télévision yi lé mo xam ay série la wala mudé ay feuilleton bu féké ni bu nga xam ni scénario yi défa tégalo lélé biñu wara passé tay ba lañu koy passé dinañ def ben résumé ci séquence yi passé won pour ku ci raté won li ngay suivre tay ngeen mëna xam en résumé li passé won lan la mu melni tay ñu bëgg jëm ci tahaddiyat yi ñu tuddé défi yi mo xam défi socioculturel yi la wala muy défi politique yi nga xam ni mooy faral di gaar bépp mission bu yàlla massa yónnee mo xam mission yi ñëwoon ci jamono yonent yi la wala muy mission yi ñëw ci ñi doon yonent yi xeyna wax nañ ne alulama warathatu lambiya lakin man hum ulaika alulama du ko gàddu téere rek bokk nga ci biri baat bi waaw mu mel ni nag dañ leen waxoon ci seen waxtaan bu jëkk ni Ibrahim al-Khalil mooy parrain spirituel de tous les moustachites du monde yàlla def ñeenti étape étape bi nga xam ni Ibrahim moo ko géré ñu séddee ko al aqida te mooy al aqida al wahdaniya wala unicité de Dieu Ibrahim la ñu séddee mu taxawu ñu tënkal ko ko ci ñett barab ak waxtu ak jëm barab bi di thèse waxtu bi di antithèse jëmm ji jaamu di synthèse bi bu ñu waree jox yàlla cërëm ñu dem ci barab waaye bu ñuy dem ci barab dafay fekk waxtu jot bu waxtu jotee fokkit am jaam bu war a taxaw sujjoot parce que an najmu wa shajar yasjudan te waxoon naa leen ne an najmu ramzun li sama wa shajar ramzun lil ard kon nag sujudu samai wal ard nit la ñu wax mu représenté ko ñu wax Ibrahim mu wutal ko barab wutal ko waxtu waaye kun nit mooy synthèse mooy bu amul barab amul waxtu du tere fu mu ne mën na joxe jaamu ba kon loolu mo nekkoon farata Ibrahim def na ko beneen yonent ñëw bu ñoo wax Moussa ñu séddee ko xam-xam ndax faarifuuni qabla an taabuduuni boo xamul yàlla jaamu ko jaamu ga war du mën a nekk moo tax ñu jox Moussa ñett lu am solo la jox nañ ko àlluwa muy alwaaxya
muy thèse ñu dox ko dara mu del ko serigne ñaan ko ci bir dara ja mu nek surga ba ta bañ nek serigne serigne ba jangale ko ci antithèse te jangale wu ko ci thèse bi mu xam yoyu yep nak ak bolé formation bu mu jëlé keul firaoun formation politique mom la jëlé keur firaoun jang ci khader al-duniyat jang ci al-wahya ash-shar'iyyat kon mu bolé ulum adh-dhahirah wal-batinah pour manager aqida balé lol lañu jox Moussa Moussa jogé fa am yonent bu ñew ñu diko wax Isa ibn Maryam momit ñu sédde ko ci jëf lo jaamu lo am xam xam boko mënu réaliser ci action nit ñi jariñoko du ko jaar action yi nak ñetti étape la action bi nga xamni pour sa aduna la ak action bi nga xamni pour sa del ak action bi nga xamni pour sa dekki la yoyu lañu jox Isa ibn Maryam dundu gi di thèse de gi di antithèse dekki gi di synthèse mo bolé ko donc aqida ñewna al ilm wal ma'rifa ñewna العمل والعمل الصالح نيونا مدس بنيانتيل بموي خاتم الأنبياء من محمد نجحكو الأخلاق أخلاق ينغا خمني موي سوتنير عقيدة أك أخلاق ينغا خمني موي سوتنير العلم والمعرفة أك أخلاق ينغا خمني موي سوتنير الأعمال الصالحة كنك إنك لعلى خلق عظيم كنك بعثتو لأتمم ومعي المتممون في كل مكان والسلام عليكم وكم المقدمة بالفعل